yi noo ngi sant yàlla mi nga xam ni moo nu bind waaye bi ñu bindee ba pare it nag bàyyiwuñu noonu lépp lu nekk ci ñun ci jàmm ak xéewal akuk tal moom la. ñoo ngi koy seedeel ni moom rek moo bind, moom rek mooy wërsëgal, moom rek moo yor nit ñi waaye moom rek nag moo leen di faat. ñoo ngi seede ni sunu soppe sunu xarit sunu royukaay Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamu alayhi jaamu bi yàlla la waaye ndawam la lum nu yónnee. ñoo ngi seedeel sunu borom ni sa yonantu ba nga nu yónnee woon jottali na la nga ko jottali loo gën gaa rafetuk nu ab yonantu mu sa jottalee ba bisub altine ñëw mu bàyyeekoo fi waaye keroog bi mu fi bàyyeekoo moo ngi fi bàyyi diine joo xam ni guddi ga ak bëccëg ga ñoo yem ab leeraay. ñoo ngi ñaan yàlla yal na ko dëkkee doot yi xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba péncum yàlla. mbokki jullit yi borom bi subhaanahu wa taala day moo daganal sëy. borom bi ci xam-xamam boppam moo xam ni nit ñi pour ñu continuer di nekk ci kaw suuf mënta ñàkk ñuy jurante, am njur mënta ñàkk ci kaw suuf. borom bi nag bokk ci teraanga ji mu defal doomu aadama mooy mu taraaseel leen yoon woo xam ni dañ cey jurante bokkut ak yoon wi bàyyi ma yi di jurante. yoon woowu ñuy jurante mooy tax nit ki mën a xam ni man kat kee sama maam la, kee sama papa la, kee sama bàjjan la, kee sama tànt la. mbokk yi googu xéewal ndax ñoo ngi ciy bàyyi xel. néew na tey nga gis am xar walla fas walla bëy walla ginaar nga man ni papaam mu nga nee, yaayam mu nga nee, ndijaayam mu nga nële, maamam mu nga nële. néew na nga koy gis ba yow mi yor gétt gi sax nag nga xam ni ci sa kanam la ñëpp juddoo ñoom. loolu li tax mooy yàlla daa wax ni doomu aadama yi ni bu ngeen bëggee njur mi continuer te ngeen man di xàmmeewante ku nekk xam fi nga bokk defee leen ko nii. ku ci bëgg am ak njaboot jaaral fii ci yoon wii nga am ak njaboot. mbokki jullit yi loolu bokk na ci xéewal yi gën a rëy yu ñu war a sant yàlla ñun doomu aadama rawatina ak nag ñun ñi nga xam ni ay jullit lañ yàlla tracé nu fi ñuy jaar ba yooyu yëpp ñu mën koo ràññatle. mu bokk ci yi nga xam ni mbokki jullit yi lu yéeme la mooy yow yàlla wërsëgal la yow nga am sa ñaari waajur yoo xam ni xam nga leen. mbokki jullit yi ñaari waajur yàlla daa def ci ñoom yërmande joo xam ni yërmande jooje bu amul woon rek musiba dal xale bi te loolu ñu bari ci ñun doon koy bàyyi xel. waajur day bëgg doomam façon bëggeel goo xam ni moom waajur wi sax du xam lii lu tax ma bëgg ko nii, moom du xam man sama doom ji lan moo tax ma bëgg ko nii. yàlla moo la ko roof yow ndax ni nga mel ci doomi jàmbur bu fekkoon yàlla daa dogal yow ak yaayu xale bi ak papay xale bi ñu mel noonu ci xale bi kon xale bi dina bëri lu mu manqué. yàlla roof waajur wi mbëggeel goo xam ni waajur wi tayu ko. moo tax yonent bi salaam amul woon sago ci Xasan ak Xuseyn ñi nekkoon ay sëtam ndax xale bu tuuti bi bu ñëpp yemee ci moom sago xale bi am na côté boo xam ne da koy manqué lu bari. yàlla subhaanahu wa taala dogal papa ji mën a muñ yaay ji mën a muñ ab xiif waaye nanguwul doom yi mën a muñ ñoom ab doom yi xiif. ñoom ñu mën a xool guddi gi sa doom yenn saa yi day fo ci guddi gi yow ngay xool kontaan ci xool gi ngay xool lu tax ndax xale bi ci sa wet te moonte bu du woon ak xale bi loolu daf lay jàpp mën naan sax da lay feebar lu tax man mënumaa nelaw waaye xale bi nekk ci sa wet tax yow sax ñàkk nelaw nga kontaan ci ndax xale bi jàmm ji mu nekk ak di fo ci guddi gi loolu yàllaa ko def ci yow. bi yàlla defee loolu nag ci waajur yi ba pare yàlla dafa wëlbatiku ni yow doom ji kon ëllëg bis boo demee ba toll fenn fi fayal bor bi di nga toll ci jamono joo xam ni say waajur ni meloon ci yow yaa war a wëlbatiku mel noonu ci ñoom. moo tax borom bi subhaanahu wa taala bi mu waxee ni wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a dani wa bil walidayni ihsaana jaamu leen seen borom bañ koo bokkaaleeg dara buñ peree ci loolu dari nag waaye sa ñaari waajur yi bul fàtte di rafetal jëme ci ñoom. boo xoolee alquran borom bi subhaanahu wa taala bu waxee ñu jaamu ko lu ci bari day indi ak ci waajur dal di koy teg ci wetu ak xam moom sunu borom bi nga xam ne moo bind. moonte moom borom bi moo bind ñaari waajur yi binduñu de waaye ñaari waajur yi dañoo xaw a yor melokaanu bind. lu tax ndax yow sak am ci sa ñaari waajur la ko yàlla jaare
moo tax bari aana doom joo xam ni génn na àdduna ci saase ñu rey ko suul ka ca démb wa ida al mawudatu suilat bi ayi danbin qutilat naka yàlla wax wa ida bushira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim ñoom bu musaana am doom ji jigéen papa ji day wax yaay ji ni ka doom ji yuuxu gi bu juddoo di jigéen bu dee jigéen la yuuxu gi bu ma ko déggee yaak moom yéen laay boole faat nga xam ni bu juddoo di jigéen rek ci saase balaa yuuxu la ko yaay ji xoj ba mu sedd guy ñu gas suul ndax ñoom bëgguñu woon jigéen jamono jooju aw xas la sax ci ñoom islam ñëw dal di indi lii mu indi tey kon yow doom mënoo fayati say waajur déedéet mënoo ko bul def dara nag moo xam yóbbu nga leen màkk moo xam tabaxal nga leen moo xam yaa ngi leen di jox nangam moo xam yaa ngi leen di amul loo mën a def ci mbiri àdduna ba fay say waajur mënta nekk loolu mënta nekk kon bul yaakaar mukk di fay nga leen ndax mënoo leen a fay moo tax Abdullah ibn Abbas benn waay mus naa yor waaye juróom wu góor boot ka di wër ak moom kaaba gi Abdullah ibn Abbas ni ko yow kii sa lan la mu ni ko kii de sama papa la mu ni ko macha allah Abdullah ibn Abbas moo ko wax loolu Abdullah ibn Abbas ni ko waa yow sa papa moom mu ni nag lu mat juróom-ñetti at a ngi nii lépp lu mu def ci sama kaw la koy defee man sama temps yëpp moom laa ko jox moom rek mooy sama yitte dal di wax Abdullah ibn Abbas ni ko sama papa de xanaa lee ma fay ko nag fi mu ne nii mu ni ko xoolal na la leer ni benn bis ci ay bisam fayagoo ko mu ni ko mu ni ko ndax sa papa yow bi ngay toll fii mu toll dala doon defal lim la doon defal di xaar nga màgg yow nag fi mu ne nii da nga ko koy defal di xaar mu faatu kon mënoo leen a yem moom dala ko doon defal di xaar mu màgg waaye fi mu ne waa ji moom ci xelam mu ngi naan sama papa saa bu faatoo rek ma noppalu mu ni kon mënoo kaa fay kooka kon bu bis ñëw mukk ba nga yaakaar ni sa waajur fay nga ko mbokki jullit yi ba ci sax nag fi muy gën a garaawe nag mooy bu ñu demee ba nekk mag moo tax yàlla ni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana sa borom farataal na nga bañ a jaamu ku dul moom waaye nga rafetal jëme ci say waajur rafetal jëme ci say waajur nekkul lu yomb de waaye nag am na fu mu gën a compliqué mooy fan mooy fi yàlla wax imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima borom bi subhanahu wa taala ni yenn saa yi nag mën naa laa nattoo sa waajur dem ba màgg ba naax ci sa kanam mu ni nag bu boobaa nag bàyyil xel bu baax a baax fala tanharhuma den bu leen wax ju jaaduwul uf la yàlla wax uf boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bari waaye wax ji boo ko seetloo yépp danay jàngal ni mooy wax ci gën a ndaw lu naan lii nii garaawul te boo ko waxee mën naa sooge sa waajur bu ko wax bu ko fasal sa kanam bu mu wax nga sànni loxo bu mu wax seetlu ci sa kanam ni lim ma wax metti na ci man pour ma jëfe ko déedéet yàlla nee na waxuma laa nag nga leen di gëdd kon nooy def kon waqul lahuma qawlan karima wax leen wax ju nooy wax leen wax ju rafet wax leen wax ju baax yàlla ni wax fit lahuma janaaha dulli min arrahma lii nag moom day wane nag moom ni dëgg nag yàlla ni mu bëgg ñu def ko waajur yéeme na baat bi bu du woon ak li ko yàlla wax ci alquran nit mënta wut misaal bu mel nii yàlla rek nga mën a waxee nii wax fit lahuma janaaha dulli min arrahma mooy wàcceel ci seen kaw laafu yërmande mu tiim leen yàlla da koo misaale ci ginaar goo xam ni mu ngi yor ay cuujam muy taw bi mën naa dal ci kaw cuuci te gënalul ginaar gi dal di firi ay laafam ci kaw cuuci pour ndox mi bu dalee ci kaw laaf yi wàcce ci suuf bañ a laal cuuci yàlla nee na noonu ginaar gi def doom yi yow defal noonu say waajur kon ndekete lal bu baax moo la ci gën a yey kon ndekete woo kon ñi nga xam ne dañuy defar seen i bâtiment macha allah defar seen i néeg macha allah defar seen salle de bain te ba léegi seen waajur amagul salle de bain ndekete moom moo la ci gën a yey moo la ci gën a yey ndekete yow ci sa jëm bopp moom moo la ci gën a yey lépp loo yaakaar ni lii lu neex la ci man jàppal ni sa waajur moo la ci gën a yey moom la yàlla naan waxfid lahuma janaaha dulli min arrahma nee na nag bul fàtte nag di ñaan gi mooy lan rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yàlla jéggalal samay waajur yërëm leen comme nin ma yërëme woon bi may nekk xale
yàlla mën a wax yërëm leen kon liñ ma yërëme woon bi may nekk xale. yërmande ji nga xam ni waajur wi dina ko yërëm doomam mbokki jullit yi amul keneen ku ko mën a yërëm nit ci kaw suuf mënta nekk moo tax dañuy nettali histoire ci yonente yàlla Suleymaan ak yonente yàlla Daawud xam nga ni yonente asalaam dafa ñoo wax ni xaddisu an bani israila wala xaraj laa tusaddiquhum wala tukadibuhum banu israil mooy ay israiliyun ci tafsir alquran ñi tuuboon dugg ci islam te jàngoon téere yu njëkk ya dañuy ñëw indaale yenn histoire ci biir islam histoire yoo xam ni ñoom ci seen téere lañ ko jëlee mais doo dégg yonent bi wax ko doo gis ci alquran yonent bi asalaam ni ñooñu buñ leen waxalee dara bu leen ko weddi bu leen ko gëm waaye yéen en tout cas liñ leen wax ci alquran moom loola moom ku ci jàpp la nga war a jàpp nga ko. ñoom dañuy wax ni dafa am ñaari jigéen yu mus a dem di taxani biñ demee taxani ku nekk yor sa doom biñ demee ba ci suufu genn garab ñu ne nan tëral fii suñuy doom ay liir yi door a jut te dem taxani ñu tëral fa ñaari doom yi dem taxani biñ taxanee ba ñëwaat fekk nañ aw rab jaar na fa song na xale yi rab wi lekk na benn xale bi biñ ñëwee gis nañ deret ji gis nañ xale bi yenn cër ci moom rab wi lekk na ba suur dem na ñaari soxna yi biñ ñëwee ku nekk ni kii fi des sama doom la kii ni kii sama doom la kenn kii sama doom la ñoom ñaar ñu xuloo kenn mënu leen a àtte ñu dem ci yonent yàlla Daawuda xam ngeen ne yonent yàlla Daawuda moo nekkoon papa yi yonent yàlla Suleymaan biñ ñëwee ci moom ni ko yow kat dañoo kii xam nga dem di taxani lii xew kii nu mu tuddati kii nee na kii mooy doomam kenn moom it doomam la ñoom ñaar daal kenn nangu ko bàyyi sa borom yonent yàlla Daawuda xalaat ba si yàgg doom ji Suleymaan moo ngi ci biir daal di génn ni ko papa mën naa leen a àtte mu ne ko mën nga leen a àtte mu ne ko waaw mu ne ko kaay àtte leen yonent yàlla Suleymaan bi mu ñëwee nee nañ sax booba xale la tolloogul fu mu nekk ab yonent mu leen ni lan mooy xew ñu ne ko dama demoon taxani tëral ñaari xale yi ñëw fekk benn rab lekk benn xale bi seen soxna ni kii sama doom la kenn kii sama doom lan la yonent yàlla Suleymaan wax dañuy andil leen ma dem leen andil ma fële benn paak ñu andil ko paak ñu ko waa looy def mu ni comme que ne ku nekk nee nañ sa doom la kay te jenn doom ja dem na nañ ko dagg ci digg bi ku nekk jël benn xaaj looloo yu solution bi nañ ko dagg ci digg bi ku nekk jël benn xaaj bi mu waxee loolu rek seen soxna dal di ni waaw kay nañ def noonu keneen ki dal di ni buñ ko naree def nañ ko bàyyeeg moom mu ni yow mi ni buñ ko naree def nañ ko bàyyeeg moom yaa jur ki ni nan ko dagg jurul gis nga fi mu génnee nii kii moom doom ji ndax moom jaral naka sax buñ ko naree dagg noonu nañ ko bàyyeeg moom mu ni kon yow yaa moom doom ji foofu yonent yàlla Suleymaan daf fi jàngale ni waaye jur am na loo xam ni mënta xew diggante moom ak doomam lu dul ñu dem ba suñu jamonoy tey jii ngay dégg yenn yi ci diggante waajur ak doom loolu li muy tekki mooy lan mooy yawmal qiyaam mooy waaj a taxaw moo tax li muy tekki mooy nit ñi dégg dem nañ ba yàlla waxoon bàyyi ma yi tene leen mooy waral nga dégg yenn saa yi waajur wu jaar fenn fi ak doomam yal nañu yàlla dollee sàmm mbokki jullit yi waajur kenn mënu koo fay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ni ci hadis boo xam ni imam Tirmidi yi moo ko solo Abdullah ibn Amr ibn al-As nettali ko yonent asalaam nee nag kontaanteeg yàlla mu ngi aju ci kaw kontaanteeg waajur waaye merum yàlla mu ngi tegu ci kaw merum waajur sa waajur bu kontaanee jàppal ni yàlla kontaan na ci yow waaye sa waajur bu meree jàppal ni yàlla mer na loolu nag mbokk jullit yi ku nekk ci ñun yaa ci natt sa bopp ni nga nan nga doxee sa digganteeg say waajur mbokk jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hadiisu Abu Darda yonent asalaam nee na waajur mooy buntu bi nekk ci digg àjjana mu ni kon buntu boobu yow fexe koo respecté nga jaare ci dugg allahu akbar Saïd ibn al-Musayyib moo tax keroog bi yaayam gaañoo mu jooy yoo xam ne nee nañ Saïd ibn al-Musayyib ci dundam néew na ñu gis mu jooy ko bi mu jooyee ñu ni ko waaye lu xew lan la leen tontu laqad ughliqa anni al-yawma baabun min abwaabil janna mu ni tey jii daa am buntu ci buntu yi ma waroon a jaare dugg biir àjjana da ci am buntu bu tëju tey jii buntu waajur buntu yi ma waroon a jaare dugg àjjana am na ci tey jii benn buntu bu tëju te mbokk jullit yi yàlla seede na ni yenn saa yi nga gis nit koo xam ni day am problème ak waajuram ci lan ndax nee na waajuram li mu koy laaj ci xaalisam daa bare
benn waay ñëw ne wax ko yonent asalaam ni ko man sama pap moom daal moom lu ma yor daal jàpp na ni moo ci gën a yeey moom daal dañuy wax yenn saa yi ci kii moom daal yenn saa yi daf may mere sax ci ne du ma ko jox yàlla na ko yonent asalaam anta wa maaluka li abik yolu ko tontu yaag sa alal sa papa leen moom wala fi dañuy wax ni ginaar ak nenam borom ginaar ak moom yonent asalaam daka ni yow yaag sa alal sa papa moo leen boole yilif kon bu kenn yaakaar ni li ngay jox sa waajur loolu noonu mbir la moo xam ne da nga koy fay bor mënoo koo fay bor bal da ngay def lenn ci li la yàlla wërsëgal mooy lan mooy rafetalal jëme ci ñoom kon loo ko mën di jox kon niñ ko waxee yóbbu ko màgg yaakate ne ki ka am te yóbbul waajuram màgg jox kay million yaakate ne ki ka am te joxul waajuram million defal ko lu ne ci àdduna tabaxal ko nangam waaye nag saa boo jàppee ni sama waajur fay naa ko xamal ni seytaane ngi lay man loola bu mus di dem ci sa xel déedéet mënoo koo fay mukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abdullah ibn Mas'ud nee na ko jan jëf la yàlla gën a bëgg yonent asalaam ni ko jëf ji yàlla gën a bëgg mooy ngay julli ci waxtu wa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ni ko bu ci topp mu ne bi ci topp mooy lan mooy baax ci sa ñaari waajur allahu akbar xool leen jëf yu baax yi ni mbaree ci islam yonent bi mu waxee julli ci waxtu wa ñaareelu jëf bi dani mooy baax ci sa ñaari waajur ñetteel bi ñu ni ko bu ci topp mu ni mooy xeex ci yoonu yàlla yor jaasi di xeex ndekete boobu sax li nga xam ni moo di baax ci sa ñaari waajur moo ko ëpp solo ca borom bi subhaanahu wa taala ñoo ngi ñaan mbokk yi buñ mënee avancé ñëw ci kanam sàppe yi des na ci kanam te nit ñaa ngi toog ci buntu bi buñ mënee avancé ñëw ci kanam ku gis foo mën a dugg nga avancé ci sa kanam dugg fa ndax ci si mën a dugg buntu bi mën a dugg mbokki jullit yi benn waay ñëw na ci yonent bi alayhi salaam di ko wax ni que damaa bëgg xeex maa bëgg ànd ak yow dem xeex yi dem jihaad yi xam nga ni yonent salaam ku bëggoon ay soldat la wax dëgg yàlla ku manqué woon la ñoom àndal pour dem xeex ndax yenn saa yi day nekk koo xam ne yow yenn saa yi 300 ngay nekk ñi ngay dajeel nekk 1000 kooku soxla nga ay soldat te waa ji nee nañ ponkal la mu ñëw ni ko damaa bëgg ànd ak yow xeex yonent salaam ni ko ndax sa waajur a ngi dund mu ni ko waaw mu ni ko demal nga xeex foofa demal yow am nga foo jihaade demal nga xeex fa benn waa ñëw na ni ko dama lay laaj sa xalaat nan laa war a def ndax damaa war a xeex yi wala damaa war a def lan yonent bi salaam ni ko ndax sa yaay a ngi dund mu ni ko waaw mu ni ko demal cay tànkaam nga toog foofa àjjanaa nga fa damal toog cay tànkaam loolu aw dàkkantal la àjjanaa nga ca tànk ya demal allahu akbar moo tax Abdullah ibn Abbas Atta ibnu Abi Rabah nettali na ko Atta bokk na ci ñi gënoon a siiw ci dongay Abdullah ibnu Abbas nee na Abdullah ibnu Abbas mos na toog ba ci yàgg benn waaye dal di ñëw dugg si jàkka ji ni ko yow ibnu Abbas mu ni ko labbayk mu ni ko man damaa bëggoon benn xale bu jigéen bi bëgg d'accord ma takk ko dem ba ci biir mu or ma beneen góor takk ko ma fiire ko mënuma koo muñ ma rey ko mu rey xale bu jigéen bi mu ne ko man nag dama kaa rey ba pare rëccu ko ñëw di la laaj lan laa war a mën a def pour yàlla jéggal ma Abdullah ibn Abbas ni ko ndax sa yaay a ngi dund mu ne ko déedéet nag sama yaay dundul mu ne ko kon demal kon nga jéggalu ji demal nga jéggalu ji comme que sa yaay dundul bi mu génnee Atta ni ko waa yow kii ñëw ni la daa rey nit noo koy laaje ndax sa yaay a ngi dund loolu lu mu ci doon mu ne ko wallahi gisuma lu gën a gaaw yàlla jéggal nit ki ci mu taxawu yaayam gisuma lu gën a gaaw ndax mbokki julliti nag texte yi d'accord dinañuy wax yaay ak baay waaye ki ci gën a féete kaw mooy yaay yonent asalaam ne waa ji ñëw na ni ka kan moo gën a yey ci man ma baax jëme ci moom mu ni ko sa yaay mu ni ko ginnaaw yaay mu ni ko sa yaay mu ni ko bu yaay jàllee nag mu ni ko sa yaay mu ni ko waa après yaay mu ni ko baay ñett yoon la wax yaay door ko wax baay moo tax gis nga ci aaya bi jàll léegi lan la ci yàlla wax wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurhan wa wadaatuhu kurha wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahra dani nit ñoo ngi koy dénk mu baax jëme ci waajuram bi mu ko waxee ba pare daa daal di bàyyi coonab papa andi coonab yaay ni yaay moo ëmb coono ci kaw coono daal di ni boo boolee lépp ëmb baag la ci aju yëpp mu ni mu ngi nekk nu mu tuddati fanweeri weer 30 mois moo tax foofu bokk na ci li fi boroom xam-xam yi trouvé ni kon ëmb kon la ca gën a néew mooy 6 mois la ca gën a néew mooy 6 mois ci islam nit bu takkoon soxna si am 6 mois am doom dañ ko naan sa doom la ndax li gën a néew ci ëmb
mooy 6 mois la ca ëpp nag lu muy am yenn saa yi côté 9 mois benn yenn saa yi mu ëpp ko tuuti yenn saa yi mu gën ko mais li gën a néew mooy 6 mois ndax ci aaya yi lan xool dal di koy istinbaat. mbokk jullit baax ci sa ñaari waajur bokk na ci yoon yi gën a gaaw pour nanguk ñaan ñu nangu sak ñaan. yonentu bi alayhi salaatu wasalaam xam nga Omar ibnul Xattaab bi mu nekkee xalifa yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu waxoon ci dundam xam ngeen Aboubacar toog na fi ñaari at door a faatu Omar ibnul Xattaab bi mu ñëwee nekk xalifa toog na fi lu mat ñetti at. waaw li mu fi toog ëpp na ñetti at mais dem na lu mat ñetti at di wër kan benn waay ñu jóge Shaam bu ñëwee mu ni yéen ndax Uways nekk na ci seen biir ku ñuy tuddee Uways ndax nekk na ci ñu ni ko déedéet Uways nekku fi. saa bu gisee ñu jógee côté Cham Cham mooy Syrie tey côté Syrie foofu moo nekkoon Cham mu ni ndax am na ku tudd ci yéen Uways ñu ni ko déedéet di dem ba benn année mu ñëw laajte ñu ni ko Uways mu ngi ci biir convoi bi mu ni ol leen mëkk booba Omar ibn Khattab mooy xalifa ñu woo Uways ñëw fekk ko fi mu nekk bu doon tey dañ koo jël yóbbu ko pale Omar ni ko yow yaay Uways mu ni ko waaw mu ni ko yow yaa jóge dëkk sàngam ak dëkk sàngam mu ni ko waaw mu ni ko yow yaa nekkoon ab puuni bi nga demee ba ci yàgga puuni gi lépp wér ba mu des luy tolloog ab dërëm ci sa yaram wi mu ni ko waaw man la mu ni ko aha ñaanal ma dal koy taal loxo yi ni ko ñaanal Uways ni ko day bala ma laa ñaanal nag di nga ma wax nag lu tax nag yow foo ma xamee ni nga xamee fa ma jóge te dëkk yu ruqe la ko wax ak ni nga xamee ni man damaa nekkoon ab puuni te tey lan mos a gisee ma ak yow mu ni ko wallahi yonent bi laata ma faatu moo toog ak ñun dal di ni bu ma fi jógee sama ginnaaw dina am benn waay bu jógee côté Cham di dox ba ëgsi kooku cosaanam mu ngi nekk dëkk sàngam ak dëkk sàngam mu ngi tudd Uways te yaram wi dafa nekkoon ab puuni mu wér ba mu des luy tolloo ko dërëm mu ni kooku bis bu ngeen dajeek moom ku mën a tàllal say loxo mu ñaanal la tàllalal mu ñaanal la ndax kooku yàlla du delloo ak ñaanam li tax yàlla du delloo ak ñaanam mooy daa yor yaay ju màgget joo xam ni mu baaxee ci moom néew na nit di ko baaxee ci waajuram mu ni loolu moo tax yàlla du delloo ak ñaanam Uways dal di ni alhamdulillahi rabbil alamin dal di koy ñaanal mbokki jullit yi ñoo ngi ñaan suñu bopp di leen ñaan lépp luñ man ci suñuy waajur nañ leen ko def moo tax fi ni wàccee suñ kàddu mooy rawatinaak ñi nga xam ni yàlla da leen a nattoo ñu yor ay soxna bokk na ci fitna yi gën a bëri ci jamono jii mooy jël sa soxna teg ko ci sa kaw waajur jël sa soxna teg ko ci sa kaw waajur lu soxna foor ci yow waajur du moroomam teel a la gëmal sa soxna ni ko man ki gën a foor ci man mooy sama waajur teel a la wax sa soxna ni ko saa boo toggee lu neex ma ñëw nga ni ma jox naa ko sa yaay wala jox naa ko sa papa keroog laa gën a kontaan man boo ma ko joxee sa soxna na xam loolu ci yow teel koo leeralal mbir yi mu leer mbokki jullit yi benn histoire boo xam ni ki ko nettali jamono jii moo ngi dund ndax Égypte gën a dëkk Mouhamad Hassan yal na ko yàlla yokk wér dafa nettali histoire boo xam ni Égypte gii la xewee benn waay boo xam ni daa ñëw ci moom di wax ni mook soxnaam dañoo ami jafe-jafe mook yaayam dañoo ami jafe-jafe moom waa ji mu ne waa seen problème lu ko waral mu ne ko ndax sama yaay daf may jibar mu ne ko waa loolu moom nu mën a nekk mu ne ko sama soxna moo ma ko wax maka ni ol ma sa yaay nee na yaay ji ñëw soxna si ñëw maka ni yow lu la xamal ni sa soxna sa yaay dalaa jibar mu ne ko sama soxna moo ma ko wax nee na ci jotaay bi yaay ji waat ni jibaruma ko Muhammad nee na ma wax ci sama bopp ni moom yaay ji waat na mu ngi dëggal soxna si te dëggalul yaay ji nee na bi ma demee ba cool yi bari ma woo yaay ji ni léegi man li ma d'accord mooy maag sama doom ji nan ànd dem màkk ay borom xaalis lan nan jël vol dem màkk bu ndee ba ca kaaba ga ñu taxaw ci kanamu kaaba gi bu nu wëree ba kaaba gi ba pare taxaw ñaan yàlla mu wan ñu kan moo wax dëgg ci ñoom nee na ma woo seen mag ju góor mu ñëw maka ni àndal ak ñoom ngeen dem ba màkk biñ demee ba màkk yaay ji bi mu wëree kaaba gi ba pare dal di taxaw jàkkaarloo kaaba gi dal di yëkkati loxoom ni yàlla maa ngi lay ñaan sama doom ji lii mu wax nii yow yaa xam démb xam tey xam ëllëg bu fekkentee ni dëgg la bala ñoo yegg fan jëm wan ñu ko ci yoon wi bu dee du dëgg bala ñoo yegg wan ñu ko nee na ñoom ñaar bi ñu defee yi ñuy def ba pare ñoom ñëpp ñu dal di jëlaat vol ànd ñoom ñoo bokk fu ñu wàcc ci aéroport ba waaye bokkuñu oto bu ñu jël nee na doom ji ku góor ki taaw bi mu xëyee la ñëw ak jooyam maka ñu lu xew mu ni dem nañ màkk ñaan nañ nee na maag sama yaay ñoo bokk oto
waaye bin ak sëy lañ nu woo téléphone ni sama rakk ji ak soxnaam dañoo def choc ci yoon yi ba ñoom ñaar ñëpp fa lañ faatu. yàlla àtte na ci àdduna te yowmal qiyaam ñëwagul. mbokki jullit yi lii ab dars la boo xam ni si suñ jamono jii la am pour wan la ni la yonentu islaam la mu waxoon ni ñaari àqaa ngi nii yàlla da ko bàyyi ba yowmal qiyaam mooy àqi waajur ak àqi ku nu tooñ ak àqi dog ak mbokk ñetti àq yooyu ñaan yii yàlla da koy nangu waajur ak ku ñu tooñ ak ki nga xam ni daa dog ak mbokk yàlla da ko koy wan fii ci àdduna bala moo dajeeg yàlla. kon mbokki jullit yi yal nañu yàlla téyeel suñ boppam ba seytaane bañ noo dikkee ci suñ digganteeg suñuy waajur. mbokki jullit yi képp koo xam ne am nga waajur wu génn àdduna ah kay islaam nee na la tey nga war a gën a mën a baax ci moom. yonent bi salaam wax na ci ak waajur benn waay ñëw ni ko man kat sama waajur daa génn àdduna yonent bi ni ko tey nga war a gën a baax ci moom mu ne ko damay baaxee ci moom mu ne ko yenn saa yi dee ko saraxeel dee ko ñaanal ñaan koy ñaan boole ci sa waajur woowu bu bee am na mbokk gu mu doon jokk dee ko jokkal nee na nii ngay baaxee ci moom. Saad ibn Abi Waqaas nag ñëw na ni ko sama waajur daa génn àdduna ndax man na maa continuer di ko jariñ fa mu tëdd mu ni ko waaw mu ni ko lu gën lu mën a jariñ ab néew mu ni ko mooy dee ko saraxeel am ndox. moo tax nag mbokk jullit foofu la ñuy profité di wax ni bari na loo xam ni siiw na tey lool te loola mbokk jullit yi yëfi àdduna la waaye moom bokkul ci diina ji mooy nit génn àdduna at mu nekk ñu daje ni dañ koy wàcceel ab kaamil wala dañ kaa utal bis buñ ko jagleel. loolu moom mbooleem ko koy def jàppal ni yaa ngi noos ci àdduna moom yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi daje pour noos nangam sàngam waaye ka tëdd fam tëdd moom bul yaakaar ni yaa ngi koy jariñ ca loolee ndax mbiri àllaaxira yàllaa ak yonantaam ñoo ñu ciy wax. même li ñuy def tey di daje naan dañuy wàcceeli kaamil loolu yonent bi mosu koo def mosu koo digle saxaaba yi mosuñu koo def mosuñu koo digle li yonent islaam wax mooy nit bu génnee àdduna waay bu ko utal bis bu ko utal ay jamono ñeent fukki fan ak semaine ak ay sarax yooyu yëpp mbokk jullit léegi la xew waaye amul ci diine te diine yàlla ji nag moom nan leen ci am fi ci yàlla wax yonent bi wax ko ci wàcceel kaamil saxul ci islam. li sax ci islam mooy Saad ñëw na ci yonent bi ni ko sama yaay daa faatu te dénkaanewul lu ma koy defal yonent bi ni ko dee ko saraxeel am ndox loolu nag tekkiwul ni beneen sarax baaxul ah kay sarax yëpp baax yow saraxeel ko bu la neexee saraxeel ko ceeb saraxeel ko nangam yool bi fekk ko fa mu nekk waaye ndox moom li muy mayee ci tuyaaba ca ka génn àdduna nam cay jariñoo amul leneen lu nga koy jariñoo bu la neexee xoolal koo xam ni gis nga ni kii néew na doole nga fayal ko facture ndox yéene ko sa waajur keenee bëgg naa xëcc ndox amul lu mu xëcc ndox nga jëndal koy tiwo xëccal ko ndox mu dem saa buñ naanee si ndox mi sa waajur yàlla jox ko ci keenee soxla na teen nga bëndal ko teen saa buñ naanee si ndox mi mu jox ko ci loolu yépp ay yoon la yoo xam ne mënees na koo jariñee ña génn àdduna yàlla na borom bi subhaanahu wa taala yërëmal ñu sunu mbokk ya yàlla subhaanahu wa taala dogal sunu dajeeg ñoom nekk ca àjjana yàlla subhaanahu wa taala leeral seeni bàmmeel yaatal ko féexal leen jàmmal leen